a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha minash shaytaanir rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax te leen ziar ñaan borom bi subhaanahu wa ta'ala defal leen jàmm te defal ñu ko ñun ñëpp di beneen nuyu ak ziar borom site bi nga xam ne mooy Serigne Mor Sarr di ku baax loolu te bëgg lu baax ñu ngi ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa ta'ala defal ko tawfiix te may ko ak kattan te dëgëral ko mbir mi yàlla ko suñu borom yóbbu ca kanam barke Serigne Touba. di ziar bu baax a baax suñu invité bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Badiane di borom xam-xam di jàngkat di gëstukat di ko xamante ni ne fa tabarakallah masha Allah borom xam-xam la lool moom lañ bëggoon a àndal tey waxtaan wi nag ñu ngi ko jëmee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni ne mooy ki nga xam ne mooy sangu mbindeef bi digganteem ak Seexul Xadim radiyallahu anhu. kon xam naa sëñ Seex ginnaaw boo nuyoo ba pare nga ñëwal ñu foofu insha allah Sëriñ Tuuba digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bismillah al microphone bayna yaday. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtafa athaaruhum ila yawmil haqq wa ba'du fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di siyaar bu wér mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbooleem mbokk yi ñi nga xamee ne ñooy suivre seen bi di leen jaajëfal bu baax di leen baalu xaq te di leen baal xaq te am mbégte bu baax a baax ci ànd ak yéen ci émission bu tedd bi bu sell bi nga xamee ne ñëw na ci waxtoom te mooy diggante Serigne Touba ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ne ku ne Serigne Touba ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne Serigne Touba ne koo xamee ne bu dee am na fa muy tàmbalee te am fa muy yem ci moom la tàmbalee ci moom la yem ndax minal xadimi ilal maqdumi mizaanun laa yantahi ajruhu kaylun wa mizaanun. moo tax ba muy xamle dafa wax ne sama liggéey mi ngi tàmbalee ci moom yem ci moom ci yonent bi laay tàmbalee ci moom laay yem waaye nag la ma amee ci tuyaaba nee na bu dee lu ñuy peesale kenn mënu koo peese ba xam bu dee lu ñuy natt la it kenn mënu koo natt ba xam ko. kon nag tey ñu fas yéene waxtaane diggante yonent bi diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa nan la dundale woon gàmmu ak li nga xamee ne def na ko ci gàmmu. bismillah Cheikh Abdoulaye. jërëjëf Sëñ Seex ci nuyoo bu am solo bi fa tabarakallahu masha Allah. kon ñun ñoo ko déggandoo di waxtaan woo xamante ni waxtaan wu am solo la di leen wax ngeen bàyyi xel bu baax a baax nga xam ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ay waxtaanam boo koy diglu lay dugg ci biir xol masha Allah tabarakallah masha Allah. kon Sëñ Seex dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ku ne xam ne ne ku ko bëggoon la lool ndax demoon na baag wax ne maanaam sama dund dama koo jeexal ci topp yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam fanaa umri fi ilaahi wa rasul yakunu la fi laibin wala fudul. kon Sëñ Seex bismillah. Cheikh Abdoulaye jërëjëf ci duggin wu am solo woowu nga duggee te mooy li Sëñ Tuubaa wax ne sama dund jeex na ci moom tàmbalee na ci moom yem na ci moom muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. balaa ngaa wax kan mooy Sëriñ Tuubaa danga wax kan mooy yonent bi ndax yonent bi sax nekkatut koo xamee ne moom la ñuy xamleeti ndax doy na ci xamle ñu ne lépp loo xamee ne am na ci àdduna bañ koy gis yàlla ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ko amal leen lépp loo xamee ne gis nga ko ci ay leer ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la amee lépp loo xamee ne gis nga ko ci ay may ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee. Muhammad moom mooy ki nga xamee ne yàlla saa borom daf koo tànn ci biir jaam yëpp jaam yi li ñuy baree bari yonent yi ñi yàlla yónni ñu toll ci 313 mu tànn ci 25 yooyu mu tànn ci 5 yooyu mu tànn ci kenn gënal ko ci ñëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moom mooy ki nga xamee ne moom la yàlla saa borom yónni woon te mu waxoon ne innama bu'istu li utammima maqarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ngir jikko yi nga xamee ne mooy jikko yi nga xamee ne mooy yu rafet yi ma ñëw mottali ko. Muhammad moom la yàlla saa borom yónni woon def ko muy yërmande jaam yi. Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam boo koy xamle da ngay wax mooy koo xamee ne mbooleem teraay yi nga xam ne yaa ngi koy gis ci àddina ci moom la ko yàlla saa borom dogale. mbooleem xéewal yi nga xamee ne yaa ngi koy gis ci àddina yàlla ci moom la ko amele ak mbooleem teraanga yi. mbooleem yonent yi ka ca gën a tedd muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ba ca ka ca gën a mujj ñoom ñëpp ci teraangay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy dunde mbooleem wàllu yi ci teraanga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy dunde moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne
moom Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamee ne ci teraangaam mbooleem ñi am teraanga ñi ngi ko amee ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mbooleem ñi am daraja ñi ngi ko amee ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax nga dégg fële mu wax sax zinatuhu biha tazayyana al wara wa izzuhum min izzihi taxarrara xam nga ne nee na Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kiy waaj ba nar a dem la muy waajalee ñu koy wooye ab taar nee na ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee waaye yemul ci lool nee na mbooleem teraanga boo xamee ne gis nga ko nit ki am ko ci àddina mi ngi ko amee ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa tagge yonente bi nu ne ci mbooleem anam yëpp tagge ko ci aw taggin woo xamee ne mbooleem koo xamee ne mës naa jóg di tagge yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dootu ko tagge noonu dafa mel ni dañ koo laaj bi nga taxawee di ko tagg moom xayrul xalq nan nga koy tagge mu ne danaa ko tagg ci weer ak weesar li fekk maa ngi am lii ñuy def muy waxukaay li fekk maa ngi am làmmiñ mooy waxee danaa ko tagg ci way danaa ko tagg bu weesar moo tax mu wax ne am daxahu bi nazmi wan nizaami maa dumtu xaadiran alal kalaami li fekk maa ngi mën a wax danaa ko tagg ci way danaa ko tagg ci weesar lu mel ni dañoo taxaw laaj ko lu tax mu ne luhibbihi li annahu awlaa biya min nafsi allati biha azabiha bëgg gi ma ko bëgg moom Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam dong nga tax ma koy tagg waaye nee na du aralu àdduna du dara loo xamee ne bëgg naa ko waaye nag yëmut ci loolu rek waaye mbooleem loo xamee ne am naa ko man yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ma ko gënal nga xamee ne balaa ngaa dugg diggante Sëñ Tuubaa ak gàmmu da ngay xam Sëñ Tuubaa ni mu taxawee woon yonente bi ak ni mu ko jàppee woon àdduna kenn mësu fee gis koo xamee ne bëgg na nit ba àgg ci wax ne sama njaboot sama deret samay dëkk samay doom samay taalibe ak lépp loo xamee ne dañ ma koy aksanale jox naa ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam fi mu ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon dañuy xool ak moomeelam amatum moomeel ndax moomeel la da koo dugal ci biir moomeelu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xamee ne lépp da koo jox yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jumlata maali wal midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam xam nga moom li moom le woon boppam sax mooy ay xalimaa ki daa ndax xalimaak daa yooyu ci la doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne lii sama alal di sama patrimoine te mooy xalimaak daa yi nga xam ne moom laay tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam joxan naa ko addiya mbooleem li nga xamee ne moom la ñuy wooyee ci man ci ay deret ak njaboot ak taalibe joxaan naa ko moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yemut ci loolu xoolal lu mel ni xasida ak Fatxul Fatah Sëñ Tuubaa ni mu ci melee la yonente bi Sëñ Tuubaa ni mu ko taggee Sëñ Tuubaa li mu wax ci moom Sëñ Tuubaa ni mu ko darajaale àgg na sax ci wax ne moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu fekkoon bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am luy màndal la luy màndal di ñollu moo xam ne day màndal nee na moom rek moo ko naan nga xam ne dem na ba mujj gi mu wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg daa dem ba mujj gi bu fekkoon ne guddi gi daa nekk loo xamee ne lu leer la daa mujj lëndëm ci man ngir bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xàmmeetut lu neex xàmmeetut lu naqari xàmmeetut guddi xàmmeetut bëccëg àgg na sax di wax ne képp koo xamee ne mi ngi koy bëgg wala mu koy jàpp ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rek a tax mu jàpp kon moom léppam da koo jox yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam xoolal xasida ak alaaman fan la tàmbali alaaman alayhi lahu kullu aamin hadaaya madiha nee na du ma deñ mukk te du ma tàyyi di tagg ki nga xamee ne waralul naa ko sama diggante moom ak mu ci nekk ma jox ko bori tagg xamoon bëggug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci bëggug Sëñ Tuubaa bëggug yàlla da cee jiitu fi mu ne yàlla dafa njëkk a bëgg sëriñ bi bëgg yonente bi ba noppi ñoom ñaar ñëpp ñu boole bëgg ko moo tax mu dellu wax fee ne wa annani hibbun lahu wa hibbu rasulihi wa hibbu man yuhibbu muy soppeeb yàlla la di soppeeb yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di soppeeb ku mës a liggéeyal yàlla ak yonente bi kon na nga xam ne Sëñ Tuubaa dundam gépp da koo joxoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tagge ko nu ne nag tagge ko nu ne xam nga alxuraan dafa wax sax ne na ngeen ragal yàlla te wut wasila ci moom fi mu ne Sëñ Tuubaa boo doon wax kan mooy sëriñam da ngay xam ne yonente bi mooy sëriñam ku dul moom mënoo doon sëriñam moo tax ba alxuraan waxee ne fattaqu wabtaqu ilayhi wasila la na ngeen ragal yàlla bu neen yem ci ragal ko rek doyut mais na ngeen wut ko dox seen diggante seen borom waaw moo tax Sëñ Tuubaa wax fele ne muhammadun wasilati wa junnati an kulli suu'in wa azar wa jannati ca jaalibatul maraaxib dégg aaya bee tax mu wax ko nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sama sëriñ sama diggante sama borom mooy sama wasila mooy sama càllal la mooy ki nga xamee ne kenn doxut sama diggante yàlla ku dut yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam xoolal xasidaat muxaddimaat nu ne tagg na fa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nu ne noo xalaat rek moom Sëñ Tuubaa tagg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbooleem xeeti taggin yëpp gis nga boo seet lay mel ni boo seetloo
xasida yi nga xamee ne moom la sëñ bi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga naan kii dafa jamonante woon ak moom di dund ak moom xam nga foofu ban dégg-dégg nga fi mën a am Cheikh Abdoulaye bëgg nit dana tax nga jege ko sëñ Tuubaa waxuma ay at de ñaata siècle moo dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata siècle ay junni bi at moo dox digganteem ak moom waaye bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko liggéeyal nga xamee ne dem na ba mujj gi mu wax ni bëgg maa ngi giñ ci yàlla ne bu ñu ma joxoon àddina ak li ci biir li ma ko gënal mooy ma dem ziyaare ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jeex na tax kon li mu bëggoon mooy ziyaare ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgg gi mu ko bëggoon jox gi mu ko joxoon daa xam fa la xasida ak raaya dem na ba mujj gi dafa mel ni ku xeeb boppam sëñ Cheikh ko nga xam ne sëñ bi ni mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam moom xanaa kon ñàkk dem siyaare gi mu ko ñàkk siyaare xanaa daana ko naqaru lool waaw bu baax a baax sax bu baax a baax te loolu firnde ji li koy waral mooy xasida ak raaya googu fi mu ne raaya bi yow dem na ba mujj gi mu wax ne bi man yu xaatibu nii fii zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in sattat bi kat daaru aw xaala min dunihi saxrun aw xaaru dafa wax ne bu Seydi ba muy wax lee daa mel ni man la doon waxal xam nga loolu baytu jàmbur la moo tax bi ñu koy bind sax xaw say ni moom lañ def ci diggante xasida gi ngir wane ne lii doy waxam waxi jàmbur la waaye bañ na ko ba moom bi muy wax dafa mel ni borom bayit bii la wax nee na bi muy wax daa mel ni man la doon waxal mu gore kay dafa mel ni man la doon waxal ne ma ziyaara jël yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye dem na ba mujj gi moom Sëñ Tuubaa muy wax ni comme ni ma la ko waxee sànq àddina ak li ci biir li ma ko gënal mooy ziyaara ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam balaa maa dugg ci jëmmi gàmmu gi dama lay indil diggante Sëñ Tuubaa ni mu tàggee woon yonent bi ci mbooleem anam yëpp am na xasida goo xamee ne sëriñ bi daf koo dajale muy xasida yoo xamee ne mbooleem bayit yi nga xamee ne sëñ bi mës na koo def rek da ko faa indi di ci tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu dajale ko muy xasida goo xamee ne xasida Muhammad yi la nga xamee ne jëmmi baati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp moo nekk ci xasida gi ba mu jeex tàkk te loolu wanewut dara lu may Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tàmbalee ci Muhammadun zinatu dunya wala zatuha nga xamee ne day wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam àddina ak li ci biir nee na yonent bi moom mooy taarub àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo baaxal àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jagal àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamee ne lu baax ba ñëpp di ko tudd ci darajaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la baaxee kon da ngay xam ne sëriñ bi ni mu joxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam dafa yéeme ni mu ko joxe woon darajaam dafa yéeme ni mu ko joxe woon dooleem dafa yéeme ni mu ko joxe woon xalaatam dafa yéeme am na ci bayit woo xamee ne xamoo lan la wax nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci arab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci ajam yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci goy doxi ay tànk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jox teraanga yi te moo koy dajale te moo koy joxe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy borom teraanga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente yëpp bu ñu leen dajalee bu fekkoon nañ leen a misaal la gën a kawe ci ñoom muy ab mbaxana nee na mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki dëggal ay wax dëggu nga xamee ne boo xeeloo ay waxam ak ay jëfam su réewul nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki sàmm kóllëre te di ko matal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nee na ki teey ay jikko ba yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne Muhammadun asraful arabi wal ajami Muhammadun xayru man yamsi ala xadami Muhammadun basitul maarufi jaamiuhu Muhammadun saaxibul ixsaani wal karami Muhammadun taaju rusulillahi xaatibatan Muhammadun saadiqul aqwali wal kalimi Muhammadun saabitul misaaqi xaafizuhu Muhammadun tayyibul aqlaaqi wa siyam xam nga taggin wu mel nii moom néewaa na nit koo xamee ne mës na koo gis kenn mës a def lu mel noonu ne mu yëmut ci loolu de nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeram moo tax àdduna teey moo tax àdduna dal nee na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësul deñ di leer xam nga boo delluwaatee fee dafa wax ne nuurun dariatuhu bahrun xariatuhu amman maziyatuhu kullal bariyaat nee na bu fekkoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy xool ab dërëm nam mel nee na leer la xel mu yaatoom nee na daa yaatu ba gën a yaatu géej nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii maandu tey àtte ci maandu nee na bu fekkoon ak mbaax teraanga mbell ak ay teraanga nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a kawe nee na mbooleem lu mu dar mos a jur mu dar xam nga ci ay maamam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën nee na diine ju gën ci diine mooy diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Muhammad moo rafet ba dàq rafet. wallaay ndeysaan. Seydina Muhammad sëñ Tuubaa nee na tudd gi ñuy tudd turam nee na mooy teeyal suñu xol. ndeysaan. xam nga foofu la bëgg yem waaye yemut ci lool dem na bu mujj gi nee na sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farata la ci xeet bi. ndeysaan. Muhammadun xubbibat bin nuuri tiinatuhu. ndeysaan. Muhammadun lam yazal nuuran min alxidami. loolu neex na loolu waay. Muhammadun xaakimun bil adli zu sarafin. Muhammadun maadinul inaami wal xikami. ndeysaan. Muhammadun xayru xalqillaahi min mudari. Muhammadun xayru rusulillaahi kullihim. ndeysaan. Muhammadun diinuhu xaqun nadiinu bihi. Muhammadun mujmilan xaqan ala alalimi. ndeysaan. Muhammadun zikruhu rawxun li anfusina. Muhammadun sukruhu fardun ala al umami. ndeysaan. nga xam ne nee na sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farata la ci xeet bi. kon boo doon dajalee Sëñ Tuubaa bayit yi mu wax ci yonent bi ak ni mu ko taggee ak ni mu ko joxee li léppam dafa yéeme. àgg na ci seex di wax ni teemaa yemal fii sama tagg te xam ne kii may way daa tedd. ndeysaan. kookee waajuram di ko tedd. ndeysaan. kookee waajuram di ko tedd kookee waajuram di ko tedd. ndeysaan. ak taaxiril xasan nit taaxiril xasan taaxiril xasan. ndeysaan. dem ba mujj gi mu ne kii mooy ki denc tilim dañ ciy takk-takk ba boo ko jegee da ngay denc takk-takk. wallaay ndeysaan. ña ko meññ noonee lañ mel. ña ko meññ noonee lañ mel. al mushibil xasan nibnil mushibil xasan nibnil muhbisil xasan nibnil muhbisil xasani. ne teemaayam fii te xam ne bu fekkee dañuy gëstu ci moom la fekk baax. ña ko jiitu woon day maamam noonu lañ mel. ña ko ñëwaatee topp ko noonu la ñuy mel. al jix bisil fàtte nibnil jix bisil fàtte nibnil jëx bisil fàtti ni loolu nañ ci xat ànqa la Sëñ Tuubaa li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko doon topp ci ay bayit yu neex fi la ñuy fanaan mën nañ cee yenn benn bayit rek boo ko jëlee ci li mu wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ngay xam ne kenn du moom wallaahi ndeysaan. koo xamee ne dem na ba mujj gi mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem lu yàlla bind yonent bi mooy sa auteur wallaahi moo ci gën a kawe wallaahi. Sëñ Tuubaa deesu ko tudd di tudd kenn ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam gi mu xamoon darajaam doy na ci misaal mboolem ku ñuy tudd di tudd yonent bi sa waajur wu góor sa waajur wu jigéen say rakk say mag am nañ ci yow turandoo say doom am nañ ci wàll ba mu des moom la dale ca taawam ba cam caatam lépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox Cheikh Mouhamadou Nil Moustapha Cheikh Mouhamadou Nil Mourtada Cheikh Mouhamadou Nil Muntaqa Cheikh Salih Cheikh Bachirou Cheikh Abdoul Lahad loolu yëpp boo ko seetee day delluwaat ci yonent bi léppam yonent bi la ba ci dëkkam yi sax da ngay gis ne da koo delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag bëgg gi yonent bi amul tàmbali amul yem kon dañ lay bàyyi nga sof si balaa ñëw dugg ci ni mu taxawee woon gàmm ak ci feeñu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi ca feeñ. macha allah suñ seex maanaam sëñ bi moom li ma gën a yéem ci moom mooy maanaam xeetu tagg gi nga xam ne moom lay taggee mu nekk loo xamante ni maanaam dafa jeex tagg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax am na fu ñu waxee ne maanaam gharaqtu fii bahri mahabbati nabi maanaam bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ne ab géej la de maanaam da cee lab nga xam ne loolu da ngay gis ne maanaam kii li muy wax ne ci biir xol bi la koy tibbee ndax bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne maanaam am na feneen bu muy waxee ne maanaam yuttuluhul yow bi ruuhi wal badan wa walidi wa walidayya wa walidi wa walidayya fil alal maanaam bëgg nit ba jël sa alal jox ko say doom jox ko say wóojur jox ko ba ci maanaam sa guru sa yàpp yaram lépp nga jël ko jëbal ko nit xanaa ak bëgg foofu la mën a yor nga xam ne maanaam dem na bay àgg sax maanaam ci wax ne maanaam yaareete nit teru ak a neexoon nga mën a naaw ngir lan mën a si yaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme na nga koy waxee woon rek maanaam adduna bi yëpp bu ñu ko dajaloon ba mu fees dell guurus dem si yaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gën a nga xam ne kooku moom daanaka suñ doon lim wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi la ñuy yendoo fi la ñuy fanaanaat te du jeex ndax monsieur su ko dégg maanaam ku wax lu mel ne li mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci développement bu am solo bi léegi nag ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru gàmm te ku ne Sëñ Tuubaa ne gàmm mën nañoo wax ne sax sëñ bi bisam yëpp gàmm la woon waaw bisam yëpp day mel ne gàmm la woon waaye moom naka la daan dundalee gàmm ak weeru gàmm su daan ñëw moom lan la daan yëg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo bëggoon nga ñëw incha allah. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad noo ngi lay santaat bu baax a baax mu mel ni sof gi mënu cee ñàkk waaw sëriñ bi moom léppam da koo jox yonent bi te loo ci wax ba jeexal rek nit mën na cee wax loo waxut te du la laal benn yoon te du ngeen jegante benn yoon kon nag yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil isama izahaba xam nga loolu rek dafa jeexal ay wax daal ni wolof di wax nee na dunduk saa borom mooy sama ngiñ ñu ne ko lan nga giñ mu ne siyaare ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo gën ci àdduna ak ni mu toll ak ni mu yaatoo
nee na ñu feesal ko dell ak wurus jox ma ko nee na ma dem siyaare ji yonent bi moo gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bis bu mu feeñ mooy suñu bisub gore. mooy bis bi nga xamee ne njëkk muy dikk booba jamono lënd moon na de. booba jamono xatoon na. booba yàlla saa borom aajo woon na ku ko dimbali ci jaamam yi ni ma ko mën a waxe bañ dégg ko ngir jaam yi réeroon nañu réer goo xamee ni kenn ci ñoom xamatuñ fu ñuy tàmbalee kenn ci ñoom xamatuñ fu ñuy yem. ay kiimtaan yu baree bare feeñ ci xoolal borom xam si ya moom ni tàmbali di melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax. lu mu ko wax dane ko ni nga yéege kenn du ni yéege boo amoon motuwaayu yéeguwaay ya gën a yomb nee na doo mën a yéege ni nga yéege. ñu ne ko ñan ngay wax mu ne anbiyaa yi nag laa wax su mal lawliyaa su mal xutbu su mal lawtaat su mal laqtaab anbiyaa yi nga xam ne ñoo kawe ñu dul ñoom kenn mënu cee yéege ni yonent bi yéege. awliyaa yi kenn mënu ko ci xutbul xawsu yu kenn mënu ko ci borom jamono yi kenn mënu ko ci. kay fa tarqaa ruqyaakal anbiyaa yaa za sama maa taawalat xaa samaaw maan bi mu koy misaal sax daf koo misaal ni ko yow mi nga xamee ne yaa kawe ba mel ni asamaan xam nga asamaan moom dara féetewu ko kaw bëgg misaal mi gën a jege ci ñi muy waxal moo tax mu ne ko yaa za sama maa taawalat xaa sama. xolal borom Busayri mi nga xamee ne mooy Busayri mi nga xamee ne moo bind burdu bi ku ne xam na sabab li nga xam ne suñ mbokk tijaan bi waxtu wi jotee moom la ñuy dundale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy sabab la dafa tawatoon tawat yu ñuy wooyee faaliij maanaam paralysé lañ koy waxee daa tawat ba genn côté gi dara doxatu ji mu mel ni dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko raay ko ca wet googu mu wér mu ne ko danga may tagg boo ma taggee rek sa loolu da nga wér mu tagg yonent bi mu ko taggee gént ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raay fii faaliij joojee ko sonaloon wér bi mu xëyee ci bëccëg gi di jàng xaside gi naan amin tasakuri jiiraanin bisi zalami masaj tadam xan jaraamin muxlatin bi dami am xabati réexu min tilqaa'i kaazimatan wa aw madal barqu fii zalmaa'i min idami jenn waaye dégg ko dajeeg moom jàpp ci mbubam mi ne ko yow xaside gi ngay jàng foo ko déggee dégg naa nit di ko jàng ci kanam yonent bi muy jaayu moom yonent bi ni xobi garab yi jaayoo te loolu ci guddi gi mu ko bindee la nit ñi jotaguñ ko loolu dafa neex loolu amin tasakuri jiiraanin bisi zalami masaj tadam xan jaraa min muxlatin bi dami loolu dafa neex loolu waay jëlal naa bayit waaye kiimtaan wi ci xew nga xam ne bi mu booyee xasida gi ci guddi gi la taseeg genn waay moom moo koy wayantu waa ji jàpp ne ko lii dégg naa ko koy jàng ci kanamu yonent bi te moom génneegul xasida gi muy jaayu ni xobi garab yi jaayoo nga xamee ne dafa dem ba mujj gi muy yedd boppam naan la ndax fàttaliku gi ngay fàttaliku ñi nga dëkkaloon ca dëkk ya moo tax ngay jooy lii moo tax ngay jooy wala ngelaw liy bàyyi koo dëkk ba nga dëkkoon ci misaal ngelaw li nga xam ne day bàyyi koo neex lool ba di la fàttaloo ngelawal Touba moo tax ngay jooy te nga xam ne Toubaay sa dëkkuwaay amin tasakuri jiiraanin bisi zalamin masaj tadam xan jaraamin muxlatin bi dami am xabbati réexu min tilqaa'i kaazimatan wa aw madal barqu fii zalmaa'i min idami dem na ba mujj gi mu ne ko toogal te rek la te xam ne bëgg la jàpp moo waral sa bët yi mënoo téye rongoñ yi sa xol bi mënoo koo téeloo ba mu tee moo tax mu ne ko famaa li aynayka in xul tak fu faa hëmata wa maa li xalbika in xul tas taxfiq yaximi ay yaxsibu sabba annal xubba munkatimun maa bayna munsajamin minhu wa mutarimi yàlla saa borom feeñal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono feeñal ko ci feeñalin woo xamee ne kenn mësta mel na moom benn maanaam si jeex imagine yow maanaam adduna bi ni mu lëndëmee woon ci jamono boo xamante nit ñi ay xërëm lañ daan am nga xam ne kii na xamul dara benn waaye jékki-jékki rek feeñ ca Makka indi bi jeneen diine yoo xamante ni maanaam nit ñi xamu ko loolu dana leen jaaxal maanaam loolu naka la demee woon boobu réy gi mu réy sax ak lay firndeel li ngay wax nii moo tax waykat ba muy way dafa wax ne bu yonent bi feeñee rek nee na daa wax ne moom man jëleele naa moom waaye nee na ak njub ci boppam moo judd xam nga loolu beneen dimension la nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu feeñee li ñuy woowee ak njub nee na moom moo judd dem na bu jig mu ne kainaat mooy lii ma yor kainaat Cheikh Mouhamadine Moustapha lee ma yor kainaat la sëñ Mor mais kainaat mooy lépp loo xamee ne objet boo mën a yor la te noo yëwut ba ci karaw yi ñu taxaw ci kainaat yi la bokk nga xam ne mbindee fi yàlla yel loolu lépp ci mooy jamaadaat yeeg yooyu yëpp rek moo tax mu daal di koy wax ne wulidal huda fal kainaatu diyaaw nee na jub feeñ na feeñ gi mu feeñ moo waral dem na ba mujj gi li yàlla bind yëpp daa doon ak leer moo tax boo delloo ci jës bu da ngay dégg Sëñ Tuubaa di fa wax yu yéeme nga xam ne waa Makka ay xërëm lañ xamoon ay laata lañ xamoon ak alxusa ak ay manaat bi mu ñëwee mu ne leen lii amut yàlla saa boroom moom mooy ki war a am moom mooy ki fi nekk indil leen alxuraan mu yéem leen ba àgg ci loolu nag moo jaxase seen bopp yi ndax alxuraan daal di ma mujj gi ñu naan lii njabar la
yàlla ne leen déedéet wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu kenn xamalu ko way yellut ci moom it muy way nga xam ne ñu ci bari dañuy wax ne lii ay pexe nit la rek nga xam ne alxuraan neex gi mu neex da ngay xam ne moo kawe lu dul moom yàlla jox ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla bi mu nammee feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ne ma mujj gi turu yonent bi dañ ko bind ci lépp aljana kaw asamaan yi turu Seydina Muhammad lañ ci bind kaas yi ñuy jëfandikoo ca aljana turu Seydina Muhammad lañ ci bind palaate aljana yi turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ci bind moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko ci gës bu nga xamee ne xataa badaa kat bu sumaan muazzami turam bi daa dem ba mujj gi dañ ko bind ci aras wa fil jinaani wa suxuuf mooy palaate aljana wa fil wujuuhi wal kuxuuf ba niti aljana yi sax seen xar kanam yi loo ci bind wa fil rimaahi wa suyuuf xalaxakunna sanami nga xamee ne noonu la feeñee waaye dafa bari ay kéemtaan yoo xamee ne bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñee dafa bari yu mu fi feeñ loolu yi ci baree bari Sëñ Tuubaa dajale na ko ba indi ko ci Jazbul Xuluub bari na ci yu baree bari yu mu ci indi nga xamee ne xawaari qabadat ani ruwaati sabatat ka misli naarin utfi at maal mi ay daxame yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee jamono waa perse yi dafa amoon ay xërëm yoo xamee ne dañ ko doon jaamu muy lan bëtum ndox boo xamee ne ñoom bañ xamee ba xàmmee bëtum ndox bi mësta arrêté day ball rek day ball rek waaye keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ngir bëgg leen a wax ne lii ngeen di jaamu du dëgg yàlla da koo fayal waaye yi mu ci loolu yahud yi safara siñ doon jaamu mësta fay tout le temps da doon tàkk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee dafa fay boo déglu Cheikh Abdourahmane Mbacké yàlla na ko yàlla lokki leer bi mu koy leeral nee na daa dem ba mujj gi fa ndox ma nekkoon daa mel ni safara fa ne fa safara ne woon mu mel ni ndox fa ne xam nga loolu tegtalu dëkk la moo tax ani ruwaati sabatat kam misli naarin utfiat maal mi ay daxame wa ayni saawata lati xat xazumat wa jëllati lil force xablal milati wa suyirat kal ay dam waaye yëmut ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee xam nga ne jinne yi dañ doon dem ba kaw asamaan ñetteelu asamaan bi daan diglu ji ay xibaar loolu la waral saaru suratul jinn qul uhiya annahu ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bi booba yàlla daf leen a mayoon puissance njëkk yonent bi feeñ ñu daan dem ba ñetteelu asamaan di déglu xibaar yi bu ñëwee ñoom ñoo koy wax njabarkat yi ak gisaanekat yi waaye keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee malaaka yi dañ leen doon sànni ay bidiw yoo xamee ne bu dal seen kaw day mel ni safara ñu tëral leen nag définitivement kenn ci ñoom mënatut a yëg ci kaw asamaan moo tax nga naquudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i wa man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasada képp koo xamee ne nag nga xam ne Alxuraan day wax ne demoon nañ ba dañ fa daan toog ci asamaan yi di déglu ay xibaar waaye ku fa demati rek nee na ay jummoo la fay dàqe jummoo ay bidiw moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa wax ne turida fiihaa bin-nujuum ani samaawaati rajim wa farra xaasiran yudim bi isbihi zaawakan nga xamee ne mbooleem privilège yooyu ñu amoon daan dem foofee yàlla saa borom def leen ko tey waaye yëmu ci lool Kisra muy pareb Kisra ba daa rëyoon a rëy ba kawe goo xamee ne kenn mënu la ko wax nee nañ keroog ba yonent bi feeñee jamono lu tolloo fukki étage ak ñaar wàcc na ca ngir rëy gi rëy te nekkul ne màggete tax mu wàcc de dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak indi gi mu dëgg moo tax mu daam dem na ba mujj gi buur bi lal bi mu toog dafa tiit ba damm ngir feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëñ Tuubaa mi xam lépp yonent bi ne iwaanu kisran sadaxa fiiha wa xablu rufiha sam kun lahu fal tarfaa ne huwa samal mukarrimi nee na balal ba sax daa dam xattan sariirun kasara lu tax mu dam tiit gi mu tiit li aj li xëw li nixtara lan moo ko tiiral min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax mu dam waaye leer ga daa rëy ba waa Màkka ci borom waa Màkkatal Mukarrama dañ doon bi yonent bi feeñee dañ doon gis kuri Jérusalem yi nga xam ne loolu doxu weer la waaye dafa leer ba dañ daan gis seen kër yi moo tax nuurun azimun xad yara bihi xusuura man kaana Màkkata xayra xurumi nee na ñi nekkoon umul xuraa mooy Màkka dañoo dem ba mujj gi pareb Kaysar ba muy Romain yi dañ doon gis seen kër yi ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëñ Tuubaa fa ne min nuurihi kulla nuurin saatihin bi sanaa nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamar nee na mbooleem leer yi ngay gis yëpp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee ñu ne ko gan leer mu ne leeru jant bi ak leeru weer wi te ñaar yi ñoo fi nekk di joxe leer lu ngeen gis mu leer ci àdduna ñaar yee ko leeral jant bi ak weer wi mi ngi jëlee leeram ci jant bi moo tax mu ne min nuurihi kulla nuurin saatihin bi sanaa nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamari moo tax ba mu waxee loolu ba noppi dafa wax ne nat bun salilu karimin min karimi salilin
ba kere xasida gi di jeex min kiraamin xiyaari saatatil xusari kon nu ne moom yonente bi moom Sëñ Tuubaa daf koo taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci kéemtaan yi nga xamee ne feeñ na ci yonente bi mu feeñee jamono yii nga xamee ne moom lañ ñuy limal buñ ko doon lim na du jeex du xaaj dañ leen bàyyi nga sof balaa ñoo daanee ñu dugg ci jëmmi gàmm nag ak ni ko Sëñ Tuubaa digalee ak ñun nan lañ ci war a taxawee balaa ñu tëj émission bi. masha Allah si Cheikh ñëw nga fu am solo mooy juddug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ne loolu xew-xew yi ci am bari na lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax rafetlu waxtaan bi wallahi naa kontaan nañ lool waaye man li ma ci gën a yéem mooy maanaam sëñ bi maanaam ni muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bayit moo gën a yéem wallahi naa nga xam ne maanaam juddug yonente bi alayhi salaatu wasalaam comme ni mu ko doon waxee noonu rek laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riyam laylatu maxwi taxaabi wa tuhri sittaasi nga xam ne guddi googu moom guddi la goo xam ne guddi fat ay bàkkaar la guddi set la ci ay bàkkaar guddi fa sikki saakal guddi fa coono la comme ni nga ko waxee noonu nga xam ne ñoom yéefar yi rek bu fekkoon ne maanaam dinañu waaw imaginer aw sawara nga di ko jàmm lu ma junni at mësul fay benn bis ñëw rek mbir xew loolu ne kamaj fay maanaam loolu bu fekkoon ne ñoom maanaam danañu waaru moom xanaa ci bis foofu la ñuy jaaree ci lañ xatamallahu ala xulubihim moo leen jàpp ndeysaan loolu de moom ndeysaan nga xam ne maanaam loolu kéem daan la goo xamante nii ne kenn xamu ko ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala loolu yëpp day wane ne maanaam ku màgg mi ngi feeñ ndax loolu dafa yéeme koo xamante nii ne maanaam ku ne xam nga ne buur yi ak ni ñi réyee pale boobu nga xam ne wax nañ ne maanaam tay woon na ko waaye goo xamante nii ne maanaam yaakaaroon nañ ne maanaam xanaa tukkital adduna kese moo tax mu daan waaye keroog bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam gën a adduna nga gis ne maanaam dafa xar maanaam ba saxaral li dam loolu nekk ay kéemtaan yoo xamante ni ne buñ ko doon lim kon fii ba suba duñ fi jóge kon xam naa ne dañuy daal di demaat ci point bu jiw mooy sëriñ bi radiyallahu anhu naka la daan dundalee gàmm ak yan njëriñ moo nekk ci gàmm ak naka lañ ko war a dundalee ñun ñi xam nga gàmm Sëñ Tuubaa moom bisam yëpp gàmm la waaw ba mu feeñee ci jamono la tàmbalee màggal yonent bi yonent bi ci boppam màggal gi mu doon màggal bisam bi moo waroon sax nee nañ bisub altine bi mu feeñ jamono mu ko daan woor te alxuraan waxoon na wa man yu'azzim sha'aa'irallah képp koo xamee ne mi ngi màggal lu yàlla màggal yiw rek la ci moom waaye yonent bi nag yàlla saa borom daf koo màggal ba képp koo xamee ne yaa ngi koy jéem a yëkkati lu mu tuut yàlla da ci yëkkati sa daraja Sëñ Tuubaa bisam yëpp mawlud la amul benn bis boo xamee ne mës na koo toog te mawludul gàmm mësul am bisam yëpp gàmm la moo tax ba muy wax fee dafa wax ne ba may dundal gàmmu booba gàmmu xewagut ahyaytu mawlida nabi min asasin wa xaadali faw xalmuna fii jamsasin am na ñu ne wajaadali faw xalmuna fii jamsasin kon nga xamee ne sëñ bi yàgg na koo dundal waaye yëmul ci lool Sëñ Tuubaa nee na guddi feeñu yonent bi guddi gu ñu wormaal la guddi gu ñu màggal la guddi gu ñu fonk la képp koo xamee ne yaa boo nee ma ne mbooloom jug nee na war nga koo màggal mawliduhu muazzamun mubaarakun muhtaramun ta'zimuhu yanxatimu ala zawi taxaddumi nan lañ koy màggale mu ne màggal ko te teg ko ci sunna képp koo xamee ne màggal na ko te teg ko ci sunna nee na yàlla dana ko ci fayee aljana ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadu man minnati li muxlisin muazzami fa man yuazzim mawlida xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami nee na képp koo xamee ne màggal na guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dangaa mel ni ku teye woon Badar Badar ka Cheikh Abdoulaye moom yaafus teewu fa woon bis bu metti la woon ci koor la fekkoon gaa yi ñee di junni ñi nekk ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy jaysun waaye mu nekkoon xare bu mitti boo xamee ne da ngay dégg sax Sëñ Tuubaa di wax ci biir jës bu ne tanaazaul mawta maa wal kullu minhum sajwaa yabqi liqa li xubbi maayil xumami Badar daa metti woon ba da ngay gis benn saxaaba boo xamee ne bëgg gi bëgg moroomam mooy tax buñ fekkee mu dara dal moroomam day daw mu dal ci dënnam ndax xam ne ne diw bu toogee njariñ la mën a amal islam moom fekk fa xattaan xubaarum sa taxaa bay na jabaani wakkani mu nekk bis boo xamee ne bu mekk la nee na képp koo xam ne màggal na guddi yonent bi yow mi fekkewu doon Badar te taxaw di wax ne am naa yéene fekkee Badar fexeel ba def ci guddi yonent bi dara fexeel ba màggal ko yàlla saa borom aj la tuyaabay ña amoon Badar lañ am nga am ko badran bi xayri waxam Sëñ Tuubaa nee na képp ku jël sa dërëm lu mu tuut nga def ko ci guddi gàmm fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi
walaw bi xadri dirham yi nee na képp koo xamee ne jël na alalam def ko ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul yàq def ko te yàlla rek tax lan la ciy jële fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahimi képp koo xamee ne jël na sa alal def ko ci guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye def ko ci bi sukkarin aw la xam gi mu waxoon ndawal wala nga jëf seet ba lu nit ñi mën a jëfandikoo ba naan nga def ko ci nee na la leer na fekke nga Hunayn fekke nga Badar muñ gu rafet dimbali nga yonent bi sallallahu taala kawe na sax mooy am yiw woo xamante ni ne kenn xamut fu mu yem wallaahi aw yiw la woo xamee ne am na tàmbalikaay waaye amut fu mu yem badran bi xayri waxam waaye yemut fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadar dirhami fa innahu kaman xadar yawma Hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara mufahim waaye yëmut ci lool dem na ba mujj gi moom mu ne képp koo xamee ne màggal na guddi gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te yàqal rekk tax nee na bu ëllëgee yowmal xiyam kenn du ko xisaab te Seydina Ali waxoon na lu am solo daa waxoon ne doomu aadama moom jël bu muus la rek saa soo ko jeqatee am ci loolu naqari man xaasa ba xoosi ba waaye koo xamee ne boo jëlee sa alal def ko ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yowmal xiyam kenn du la xisaab kon war nañoo góorgóorlu ba jël suñu alal yi def ko kon fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarraf maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirham waaye egg na ci ne la boo demee ba tëlee nga ba mënoo dara yow fexeel ba fekke fa ñay gàmm fa ñu nekk bu ñu gàmmoo ba bët seet jot ndox moom ñu teg nga jéem cee barkeel mawlida xayri basar yàqu fu kaydal murgami min zalikal ma bin mujaab wal xalba yuhyi dunaha wa an saqaayin yaxtay dégg nga loolu la wax nee na képp koo xamee ne ñem ne fa ñuy mawludee nga barkeelu ci ndox moom te yàlla rek tax nee na da lay fexal texee bi da lay musal ci iblis waaye mbooleem pexe yi iblis yi nga xamee ne mi ngi koy jiim yàlla da lay ci musal wa in ala maayil xuri la wax mawlidu xayri basari fa suur bi bil mutahari yàqu fu kay dal marxama yu nawiru xalba sarab min zalikal ma bil mujab wal xalba yuxiiduna am wan saqaay ñaxtami waaye ihyaa u mawlidul basir fii sifaawun li sudur yow mi nga xam ne da nga am problème mu famille say famille jaxasoo ba jaaxar la Sëñ Tuubaa nee na fexeel ba guddi gàmmu jot nga dundal ko nee na boo ko dundalee day aar sa njaboot day tax duñu xiiroo day tax duñu ŋaayoo day tax ñu am jàmm moo tax mu ne ihyaa'u mawlidil basir yax mi xiyaa la njaboot gi rek lay mu mel dañ ko laaj ne ko waa bu fekkee daa aar njaboot gi rek te boo leen aaree dañuy am aajo di génn buñ génnee nag mu ne ba ci kër yi ñuy dugg sax da koy aaraan yax mi xiyaa la wóor du yow yemut ci lool fii sifaa un lu sudur day dem ba mujj gi day saafara dënn yi li kulli xëydin yan tamit kon nag doy na bu Sëñ Tuubaa waxutoon dara Cheikh Abdoulaye lu ne taxaw ne ni guddi Yonent bi guddi gu màgg la war naa tax ñu jàpp ko kon nañ góorgóorluwaat te jéem cee def dara te xam ne kat Sëñ Tuubaa mbooleem bis bu mu mës a wooteel bisam bii moo ko ci gënal màggal bee da ci doon sant boromam waaye gàmmu gii bisub sëriñam la bu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te Sëñ Tuubaa mooy koo xamee ne saa soo jàppee ne àddina ak li gën ci àddina boo ko joxoon nga teg ko ne Yonent bi teg ko ne day romb loolee te dem ci Yonent bi ndax Yonent bi moo ko gën a lépp muhammadun misaaluhu fii mamada laayaat yi ku mel ni moom musul am te nee na du amaat nu mel ni ne xam nga boo waxee loolu rek faaw am ñu taxaw di laaj mu ne leen sabbata anna rabbana mislan lahu lam yaridi dégg nga wax ku mel ni moom musul am yàlla saa borom moo bëggut nag ku mel ni moom doo amati xalqun ka misli sayyidi saadaat loolu waxi Sëñ Tuubaa la te daa teg ci giñ ñaa ci yàlla ne ku mel ni moom du amaat billaahi lam yaati xalqun ka misli sayyidi saadaat moo tax fali mu ne lim rawee gaa yi mooy luhul baraatu luhul safaa yawma alastu wala da safaa luhul baraatu luhul jamaa yawma alastu wala da safaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp kooku mooy koo xamee ne naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun mooy ki nga xamee ne moo set moom moo jekk mooy ki baax mooy ku gën kon nag noo ngi tuub bu baax a baax lépp loo xamee ne jag na ñoo ngi leen ci sant lépp loo xamee ne dëng na ci ñoo ngi leen koy jéggalu bu wér a wér te xam ne xatu jamono la rek sablaat kon bismillah jërëjëf si Cheikh waxtaan wi kawe na lool te am na solo maanaam njëriñ kese la kon ñi xamante ne maanaam lépp loo xam ne ñu dañ koy bëgg solution am na mooy guddi gàmmu gi lépp loo xam ne yaa ngi ko ci bëgg moo xam soxla bu mu mën a doon loo xam ne da ngaa dem ba jàpp ne mën dafa ci sax guddi gàmmu mën na cee fajoo comme ni nga ko waxee léegi nii
guddi gàmm lépp loo xam ne def nga ko ci moo xam ñamu sax suukar la wala lu mu mën a doon moo xam sa alal la moo xam lu mu mën a doon maanaam la ci gën a yéem mooy da ngaa mel ne ku téye woon Badar léegi loolu ñi téye woon Badar xoolal dara ji ñuy amee dara ji ñu kawe jooju noonu yow nga teewe guddi gàmm def sa alal rek am dara ji toll noonu loolu lu ko waa jinne jar na ko kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bu am solo yi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën la fee yàggal lool gën laa dëgëral gën a yokk xam-xam bi ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom defal la jàmm ju bare kon xam naa dañuy daal di taxawal boobu ndax mel na li ñu mayoon ci wax daa mel ni jot na ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax lépp loo xam ne itam dëng na ci suñ jëmm yu gàtt yi la suñ jëmm yu ñàkk solo yi la waaye lépp loo xam ne itam jum na ci ñu ngi koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu